ku ca feeñ dootu la réer abadan waaye ku ca réer dootu la feeñ abadan kon jàpp leen ne bis ne tey moom ak la ko jiitu woon ak ya ko jiitu woon waaye bis ne tey moom dootu leen réer ci kanamu njaboot gi bu soobee yàlla. kon teewaay bi bu ko kilifa jiitee te ñu war ko déglu dañuy ñaan rek yàlla may ñu nopp yi dégg mbooloom kilifa diine yi ñu yónni ak mbokk yi ak wóllëre yi bu nu demee ca kër ga bu nu jullee ba noppi seede yi danoon ko mën a àggale foofa. Les témoignages continueront donc à la maison. Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko, nous vous invitons et vous remercions. Nous invitons à prendre la parole, mais nous vous remercions. Remercions au nom de la famille, au nom du Sénégal, parce que vous représentez l'État, de votre présence. Et nous allons vous céder le micro pour votre propos. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp jiite ci nuyoo bi suñu xalif suñu bàyyi suñu xarit Thierno Madani Tall di nuyu imam Seyd Nour di ko ziar di nuyu njabootu suñu maam suñu xarit Ahmadou Makhtar Mbow doom yi ñi soxna yi ak ñi fi nekk ñëpp goro yeeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di nuyu kilifa yi fi teew yëpp jiital ci kilifa diine yi nga xam ne ñoo fi toogal suñuy xalif généraux wala ñoo fi toogal jàngu bi di nuyu également officiels yi fi toog mooy délégation gouvernementale bi ministre yi ñu àndal waaye di nuyu dignitaires yi ñu fi fekk yëpp ancien premier ministre yi ñu fekk ancien ministres yi directeurs généraux yi te teewaay ñooñu ñëpp dafay firnde rek lenn mooy dimension wu ki fi jóge ma teew fi nag ci ñeenti cër bi ci ëpp solo mooy teewal fi son excellence monsieur le président de la république démb la ma woo ne ma naa ko ñëw teewal fii naa xam lu famille bi décidé ci wàllu organisation ma ñëw teewal ko fi te su ko yàlla fekkee woon su yàlla defoon mu fekk ko Dakar moom mooy ñëw teewal boppam te bu soobee yàlla bu jógee ci mission am dina ñëw ca kër ga andi njaalam en tant que président de la république incha allah teew fi ci turu gouvernement bi ma jiite ndax Ahmadou Makhtar Mbow nitu gouvernement la ndax nekkoon na ministre kon xam na gouvernement xam na état teewe fi it ci turu acteur politique bi ma doon yàlla boole ma ak moom ci li ñu tuddee assise nationale ma amoon ci cër bu njëkk en tant que syndicaliste waaye dellu si waat fekk ko biir këram Point E pour signer waat charte boobu en tant que président de parti politique waaye teew fii en tant que jullit ndax jàngal nañ ni bokk na ci li jullit amal moroomu jullitam ci àq mooy bu fi jógee nga fekke fu ñu koy defaree fu ñu koy jullee ak gunge ko kon wax ji du gudd ndax jaru ko témoignage yi fi jot a jàll wane na dimension wu Ahmadou Makhtar Mbow wane na dimension wu étatique am ndax koo xam ne nekk nga député nekk nga ministre kenn waxatu la luy état te servir nga sa réew waaye témoignage yi wane na dimension scientifique am ak intellectuelle am wane na it dimension panafricaine am même su dee waxuñu ko ci témoignage yi ndax bokk na ci membre fondateur yi taxawaloon la fédération des étudiants africains noirs en France te loolu defu ci woon xàjj ak seen lépp lu fay woon africain rek boole la woon ko ci kuréel googu wane na it dimension internationale am ndax defe naa sudul ku njëkk ci ñu njëkk ci ay africain waxuma la sénégalais boo xam ne jiite na
kuréel goo xam ne kuréelu àdduna wërgal këpp la. bokk na li gën a may fit Sénégalais yi ba tey organisation internationale boo jël dafa mel ni Sénégalais yi ñoo fa ëpp. moom li mu doon précurseur damay wax précurseur précoce bokk na ci li gën a may fit Sénégal yi. kon jëmm ju mel noonu bu fi jógee perte bu rëy la ci Sénégal, perte bu rëy la ci Afrique, perte bu rëy la ci àdduna. waaye nag yàlla mooy borom dogal te may na ko loo xam ne ñu ngi ñaan ñun ñëpp mu may ñu ko, ndax dund na ci lim ci ay at loo xam ne néew na fii ci Sénégal nit dund ko. waaye teewul yàlla saa su ne tey la rek tey la, saa su ne jeex na rek jeex na. ñu war a dénkante ñun ñi fi bàyyi ñu ciy jiital njaboot gi di leen dénk muñ, ndax xaddis suñu wax mooy bu fi nit bàyyi ko mënaloo ko dara, doo ko jox mu lekk, doo ko jox mu naan, doo ko dëkkal. waaye ñaara fi des mooy muñ ak ñaanal ko. kon ñuy dénkante ñun ñëpp muñ, di ko ñaanal yàlla oyofal suuf ci kawam, yàlla boole ko ci borom këru barzaq yu yaatu yi, mu jàkkaarloo këram ci aljana. yàlla yàggal sarax bi suñu loxo ñun ñëpp ñeex ko fayantu. yàlla may ñu teg suñu tànk fi mu ko tegoon moom. di daaneel ci wax ni ku mel nii dañ ko war a joxe référence au Sénégal et particulièrement à la jeunesse sénégalaise. ndax koo xam ne bi mu demee ba ñëpp jàpp ni war naa moom boppam, war naa noppalu, ndax waxuma la retraite waaye weesu na largement l'âge de la retraite, mu continuer ci combat politique dans le sens noble du terme, mooy du xëccoo nguur, du fal leen ma, waaye lépp luy xalaat buy defar Sénégal, buy rafetal mbir yi kenn du ma fa jiitu. loolu dafa wone désintéressement, don de soi pour la patrie. ñu war ko jox exemple xale yëpp. dama fas yéene woon tënk rek ndax jàpp naa ni buñ ko waxee nii ëmb na lépp, waaye protocole baa ngi insister pour ñu tënk ci kàllaama tubaab. ma essayé ko tënk ci ñaari simili. Nous sommes là pour accompagner et prier pour le repos de l'âme d'un des plus illustres fils du Sénégal, en l'occurrence notre papa, notre ami et notre modèle Ahmadou Makhtar Mbow. Je suis là pour représenter son Excellence Monsieur le Président de la République, qui, comme vous le savez, se trouve hors du pays. Il aurait été là lui-même si cet événement l'avait trouvé à Dakar, mais il m'a chargé de transmettre ses sincères condoléances à la famille éplorée et surtout de les informer de son intention de venir présenter ses condoléances à la maison mortuaire dès son retour à Dakar. Nous venons de perdre un illustre fils du Sénégal et de l'Afrique, un des plus dignes fils du Sénégal et de l'Afrique, un exemple à tout point de vue, qui a donné qu'à se consacrer toute sa vie à se battre pour la construction d'un modèle aussi bien de développement qu'un modèle sociétal pour son pays, le Sénégal, mais qui s'est battu toute sa vie pour faire rayonner l'image du Sénégal à travers le monde. Et il a réussi à le faire en se hissant brillamment à la tête de l'institution qu'est l'UNESCO et en devenant ainsi le premier Africain et le premier Sénégalais à diriger une institution internationale. C'est cet homme que nous avons perdu, c'est une grosse perte. Nous ne pouvons que nous plier à la volonté divine, formuler les prières les plus ardentes pour le repos de son âme, pour qu'il soit parmi ceux que Dieu, dans sa miséricorde, accueille dans son paradis céleste, et nous associer à la famille pour partager la douleur qui est la vôtre, et surtout vous réitérer nos encouragements à subir cette épreuve qui découle de la volonté de Dieu, mais à la subir avec stoïcisme, avec endurance et surtout beaucoup prier, énormément prier pour le repos de l'âme du défunt. Je vous remercie pour votre aimable attention.
Merci monsieur le premier ministre jërëjëf monsieur le premier ministre wax ji ni nga ko waxee mat na sëkk ñu ngi lay gërëm di la sant soxna Awa lañ bëgg a déglu wolof nag dafay wax bu nit dee ni nga ko waxee bu génnee àdduna ñu ne ko siggil ndigaale siggil ndax dee gàcce ne wu ci bul sëgg ndigaale ndax tey sa kër la suba sama kër lay jëm kii tontu ne ko siggil sa wàll yow it siggil ndax